jëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne ñu ngi fii Pikine seet suñu papa Père Abdou Bakhoum ku ne xam na ko ci làmb vraiment mu yor ay champion ci làmb dugg fu ne waaye nag tey fas yéene ñëw waxtaan ak moom bu baax a baax ci wàllu làmb rawatina coow li nga xamante ne judd na dox ci diggante promoteur ak ménageur ak mbër yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom ginnaaw loolu dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu mbokk internet bi su ko defee ñu wéyal waxtaan bi Père maa ngi lay nuyu baax di la siyaar. jërëjëf maa ngi lay fay di nuyu Sénégal di nuyu àdduna di nuyu rawatina monde làmb di nuyu képp koo xam ne kii rek ñu seetaan seen site bi di wax rek ne da ngeen doxal seen waar quoi waruñu leen a bañ a sax lii nag waaye jot geeg xam nga rek ak jamono ji fi ñu toll nii kenn amul foo taxaw quoi ndax itam pour dara it mooy am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si ginnaaw moo tax yi ci bëree bëri daanaka jot gi mayewu ko waaye nag yéen moom mënuñ leen a bañ a dara quoi ñoo gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla rek ñu wax fi loo xam ne lii moom mooy doxal làmb ñu lañ ñaan yàlla. am nga xaru tabaski. am nga xaru tabaski. waaw am naa xar. kon kay moo tax nga bay ba ko moo tax temps bi instant sa xel dal. boo reetaanee sax ku la xool xam ne reetaanu ko am xaru tabaski la nga ree. macha allah yal na yàlla yokk daal. mais Père Bakhoum actuellement nii dañu gis barki démb lu judd ci làmb. muy tournoi Kalaaf. xale bii di Caatu Yaraax war ci bëre. qualifié final ne moom waxuñu ko final moom tournoi la doon bëre 3 mbër yi la amoon contrat bëre na ba pare bàyyi yow en tant que manager koo xamante ne sax xam-xam wàcc na ci lu mel nii ban gis-gis nga ci am. c'est-à-dire démb rek am na ku ma ci laaj. interpellé ma mais xam nga bëre moom boo ko dee def dama jàpp ne loo ëpp li ngay compétir ci journée ci année bi moo gën a bari. ndax am na mbër yoo xam ne toog nañu 4 ans 5 ans bëriwuñu te jàpp naa moom mënu leen te ñu ngi toog xëy na ñàkk combat yàlla la moom bëreegum na ci minimum 3 fois ci année bi kon mu ci en compétition normale te jàpp naa ne moom xañ na gars yi ñuy waxtaan ak moom li ñu war a waxtaanee ak moom rek waaye bu ñu ko xamalee ci biir yëpp mu xool xam ne avantage am mooy bëree am xaalisam bëree yokk sa endurance ci làmb dama jàpp ne loolu war ko sax bañ ndax mbër moom yàgg naa bëree koo xam ne kii am na ñoo xam ne sax dañ ne ba ñoo xam ne ba dañoo mën a bëreeg mbër ñu ne moo la man te bëri mii muy bëreel néew ko maa la man xëy na moom xalaat na ne gis na ne xëy na bëre mag moom arrangé wu ko xëy na am ni mu ko waxee ndax dégg naa ci benn sorte mu ne moom waxoon na ko ne sama carrière làmb yoon nekku ci mais tey jii nii boo xool club bi muy départ ci pour boobu ñu bare bari dañoo jàppoon ne Garga 2 mooy favori bi. mooy finalu. war a finalu. parce que Garga it quand même def na fi dara. ba nga xam ne yu bari jàppoon nañ ne moom mais gis nga li yàlla def sa waay ñëw jël ko jël boo xam ne bii maanaam neex na lool. du Caatu Yaraax itam moom it bëri yu neex ba yegg si fii jàpp naa ne sax moom li ma gën a mën a satisfaire ay adversaire ay supporters am yokk ko ci làmbam ba gën a xóot mooy nii war naa fekk moom war na gën a bëgg sax combat bi final bi am. mais dafa am ñaar yu ma ci gis mooy ku mel ni Garga 2 daa dugg ci classe bi ñu ne lan la fay def ndax ñoom bokkal poule ñëpp moo leen raw. Caatu Yaraax dugg ci poule bee moom ñu ne lan la fay def parce que ci 2 défaites la dugg warul dugg ci yu mel noonu léegi ñoom ñaar ñëpp kii di Garga 2 doonoon favori moom génnul. Caatu Yaraax doonoon tukaar génn mais coow li mooy du ma bëre final ak dinaa bëre final bi laa bëgg a xam lan mooy problème mu final bi est-ce que promoteur bi donte yow engagé woo ci mbëri mais xëy na am na ci loo xamante ne maîtriser nga ko ci wàllu texte ak règlement ndax Abdou Lahad nee na combat bi balaa ñuy signé kii ku ci nekk sa contrat dañ la ci defal en cas final boo demee final nag da nga ciy bëri mais moom nee na contrat final bokk ci lan nga ci gis noonu. non man amoon naa bokkoon naa ci benn classe. mooy ci TNT ba. sama mbër bokkoon na ci nga xam ne moom tabatin ne woon guy gi sos yàlla dogal nag ñoom ñett ñëpp kenn ñi dama am nañ 6 points ñi am 3 points ñi am 0 point. donc ku mel ni tabatin 6 points la am ku mel ni guy gi
3 points la am. ndax Zoss rek la ci daan. Zoss nag moo daanul kenn Ama nag moo am 9 points loolu waral mu génn définitivement. mais final bi nga xam ne moom lañ def nii boo déggee ni Garga comment ça s'appelle ni Caatu Yaraax waxee ko Caatu Yoff waxee noonu ki nga xam ne kii mooy. du Sané waxee noonu ak ni promoteur bi waxee da ngay xam ne loolu nga xam ne moom la wax ne moom du ma ci bëre dama jàpp ne am na lu ko leeru bu baax rek mais bu ko amul lu leer nañ comme quoi que xam ne contrat parce que moom njàng na contrat bi nga xam ne bi moom la yoroon jàng na ko xam ne li ci nekk bu fekkee ne am na lu ko ci liir daa war a laaj ménager am contrat bi mu liir ko tax parce que muy intellectuel la lu lettré dafa jàng moom bu Caatu Yaraax kon bu yàlla dogalee bu ñu xool li ci biir yëpp jar na sax ñoo xam ne am na ñoo xam ne sax bala ñoo bëri seen contrat dañ ko yox seen kii nu seen avocat ñu liiral leen ko mais loolu lépp li gën a yenu maanaam gën a tegu ci temps moom mu bëri final boo xam ne bii day jàpp ne daa war a jàpp ne sax moom moo war a gën a yàkkamti bëri final bi parce que bëri final attention mbëri ci nekkoon yëpp taw ci lamb tey bëggoon a bëri final Caatu Yoff tey fii mënoon nañ ne tey moo doon favori ci ful bëre ana mu tey nekku ci mu ngay xatraay sax ne bu Caatu Yaraax bëggul man caat laa comme moom Yoff laa dëkk di ko saluer trop ci li muy wax noonu moom itam di jàmbaar ndax vraiment dama bëgg jàmbaar moom Caatu Yaraax Caatu Yoff vraiment kontaan naa ci moom trop ba nga xam ne loolu noonu bu doon Caatu Yoff la kenn du waxaat naa ndax dinañu bëri final ak duñu bëri final war nangam man ci dama gi dèjà li mu waneegoon rek en attendant mais loolu yëpp ak lu gën a neex daal gën a jaar yoon te itam jàpp naa ne loolu gën ko noppal ak temps bi fu mu toll ci làmb nii nga xam ne man jàpp naa ne war naa mën a nekk bokk ci champion yi parce que gis naa li muy bëree moom jàpp naa ne war naa nekk ci champion yi te it am naa yaakaar ne bu ñu ko jàppalee moom li mu def mu bëgg ko xam ne mën na ci am dara yaakaar naa kenn du ko yàqal. daa war a bëri final bi normalement ci yoon. su fekkee nag li ma xam la nga xam ne comme ni nga ma laajale li ma xam la mooy ménagère am ak yeneen ménagères yi ci signé yëpp jàpp nañ ne ñoom signé woon nañ ne comme quoi que ku ci génn final dañu croisé te génn fële ak ki génn fee ñooy daje. te loolu amoon na fi amaat fi ci jamono Gaston Mbengue 2007 2006 2007 2008 yooyu yëpp calaf yooyu doon am da ngay gis ne sax moo gën a soqale làmb yi te ñi ci jël calaf yëpp nag attention yegg nañ ci kaw waaw ndax yaakaar naa ne su ma juumul. jàpp naa ne ñetti calaf yoo xamante ne suñu papa Gaston Mbengue organisé na ko. bi ci njëkk bi mu njëkk a def Zoss moo final woon ak Lac de Guiers 2. waaw te dafa amoon poule A am poule B. beneen bi tamit yaakaar naa ne Garga 2 mi finalu na ci moom it. dëgg la digganteem ak Tyson. Balla Gaye 2 moom it aussi génn na ci finalu ci. kon ñi ci finalu ci wàllu làmb bari na mais làmb dafa am lobby dégg naa ci ñaari kàddu mooy diggante Abdou Aziz Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Ndiaye ñaari Abdou yi. ñu ku ci nekk di am ñu am malentendu seen biir mais ba ma dégg ci làmb daa am lobby bu ne ci biir yow mi ne ci biir làmb lobby boobu doo ma ci leeralal tuuti lan la. lobby moom milieu boo ko bëgg rek am ko parce que bari na ci ñoo xam ne ñi itam wax dëgg yàlla dañuy wax fee wax fële loolu nag du sport dafa xaw a doy waar daal. sport. dañuy bëgg ci sportivité wala di wane man sportif la yi ci bare bari nga koy man di yóbbaale di ci ay wax nga koy moytuwaale daal di yóbbaale sa xel ak xalaat ci baax waaye man jàpp naa ne te xaw ma nag ñoom ñaar la ñu nga xam ne waxante ñoom ñaar waaye Abdou Aziz Ndiaye bu fekkee ne dafay jàppale rakkam mu tëgg ay journée Abdoulaat moom itam da jàppale Makan mu tëgg ay journée nga gis journée yi jàll yëpp nga gis ne Abdoulaat Ndiaye mooy taxawaay Gaston Mbengue mooy taxawaay ki nga xam ne kii mooy Makan Daañu tey jii nag bu loolu amee ba ci coow yooyu ci am ci géew ak yooyu yëpp dama jàpp ne rek war na ñoom ñaar loolu du wax ju ñu war a jëmee kanam da ji war jëmee kaw daal wax la joo xam ne ci biir néeg la war a wax ndax ñaari promoteurs yi bu ñu amee bu ñu fekkee ne kii day jàppale rakkan kii di jàppale xaritam jàpp naa ne combat yi ku ci soxla combat rek dañ ko war a bàyyi moom te final bi vraiment bu ma sañoon final bi Caatu Yaraax da koy bëre ak bu Sané dama bëri du ma bëri yooyu yëpp daal bu fekkee ne influence la
ñu ngi koy influencer loo xam ne li arrangé wu bu fekkee ne nag moom moo bëgg na bëre ak moom ndax man jàpp naa tax du influence ndax dégg naa Ndiaga Sarr ne moom daan na ko wax ne du ma bëre yéen ñaar ñi ba am ak sequma ak yéen bëre kon keneen kuñ ci tuddit rek man damay jàpp rek ne ay wax lay doon waaye Ndiaga Dollé wax na ne comme dégg naa benn sorti mu wax loolu ne moom waa ji moo ko ne du ma bëre gi yéen ñaar ñi sequma ak yéen ñi bëre kon ci wàll boobu daal nañu xool ba nga xam ne daal lu ci rafet daal nañ ko def daal mu mel ni Eumeu Sène du champion d'Afrique ki ko wax mooy Franc suñu papa Ambroise Sarr génn barki démb def sorti ne Franc moo nekkul champion d'Afrique Eumeu Sène doon na champion d'Afrique yow en tant que yow mi nga xamante ne nag sa diggante ak Parcelles moom derby la bi nga ko déggee ban yëgeen nga ci am. non du sama diggante ak Parcelles maa ngi man seen père laa. ñoom fii leen jàng bëree. Eumeu Sène bi muy nekk roi champion d'Afrique waa Parcelles Assainies ñu ngi fii di entraîné fii moom CEDEAO la dem moom parce que CEDEAO comme li ko am ba sax CEDEAO dafa am ñoo xam ne ñi ay africain lañ te bokkuñu CEDEAO mais Eumeu Sène bi mu ko jël à Burkina Faso la ko jëlee moom ak Yaxya Diop mii ak Rock Mbalax nga ca woon Yaxya Eumeu Sène ak Tafa Gueye numéro 2 ak benn xale séeréer boo xam ne bii bu gàttaloo woon boo xam ne moo doon 65 kilos yi ci ma xam Eumeu Sène nekk 90 kilos Rock Mbalax nekk 100 kilos plus de 100 kilos ki nga xam ne kii moo yëg Yaxya Diop nekk ko donc yeneen xale yi di du ko ñëwaat ñoom moom dafa géey ak ñoom kon ci fànn boobu nga xam ne noonu la ñu doxale ñoom ñëpp ba yegg si fi ñu yegg si ni dafa am loo xam ne noonu la ñu war a doxale ñoom ñaar bu loolu la ñu war a waxtaan loolu jotawul ak kii bëgg a bëri bi naa doo nekkoo léegi ak yooyu jaru ko mais loolu mën naa jëkkante moom ba làmb ci taxaw te yow doo nekkoo lii parce que loolu day mel ni bu ko Eumeu Sène déggee sax day mel ni kii da ko soxla wala lan la wala ban façon la quoi te loolu mën a ñàkk ñoom ñooñu ay mbër lañu kenn ku ne yëg ci ko ñu tëgg na équipe nationale nga indi ñu suñu drapeau taxaw Eumeu Sène ba muy nekk champion d'Afrique c'était à l'âge de 17 ans man maa ko yóbbu aéroport ci sama oto yóbbu ko fekk Yaxya Diop mu toog ci oto benn ak 405 bu weex Yaxya Diop nga may dégg ñu ànd demandoo ñoo àndandoo nekkandoo Thiès def leen regroupement bëgg regroupement jeex ba nañu ànd leen équipe nationale indi ay médailles d'or yëkkati indi 2 médailles d'or Eumeu Sène indi 2 médailles d'or ak médaille d'argent li ma ci wax ni kenn mën na ko wax fi au niveau de Pikine ku dul man parce que médaille d'or yi bi ma jëlee Eumeu Sène maa ko jëlee maa ko yóbbu aéroport maa ko jëlee médaille yi ci sama loxo la ko teg mu ñëwee bi ma ñëwee taral ma ñaari médaille man dama ko xawoon a mel sax Eumeu Sène ma de ma ne ko lii lan la mu ne ma médaille d'or ak médaille d'argent ma ne ko lu tax gagné woo indi woo ñaari médaille d'argent mu ne parce que waxtaan daa mu am ñaari médaille d'or waroon indi mais waxtaan tax mu indi ñaari médaille d'or parce que ki éliminé woon Moustapha Gueye moom Eumeu Sène a ko éliminé ci maanaam ci tournoi équipe mais ki nga xam ne kii moo gagné Eumeu Sène ba mu am médaille d'or médaille d'argent ak médaille d'or kooku noonu dañoo jàpp ne moom bu éliminé Eumeu Sène mën naa dañu ko Rock Mbalax daan ko am médaille d'argent te booba Rock Mbalax bëgg na am médaille d'argent médaille d'or mu bëre Rock Mbalax daan Rock Mbalax kon dafa daan Eumeu Sène daan non loolu li ma la wax amul loolu amul ci kon Eumeu Sène ni ma déggee wax ji mooy Eumeu Sène daf ko bàyyi pour mu dem voilà pour moom moo am argent merci pour Rock Mbalax bu ko daanee am d'or ba tey Sénégal perte mais Sénégal mais da ngay gis ne Rock Mbalax amu ca médaille ndax am na médaille rek dara médaille d'or parce que équipe bi moo gagné indaale na médaille d'or mais amul ñaari médaille mais Eumeu Sène moo indi ñaari médaille d'or ñaari médaille d'argent ak médaille d'or Yékini indi ñaari médaille d'or li ma la wax ni kenn mënu ko dindi Yaxya Diop du ko dindi Eumeu Sène du ko dindi mais li Franc wax est-ce que du ko wax pour bëgg a bëri ak Eumeu Sène ndax jaadu na nag moom Eumeu Sène waaw mais noonu rek la am ba bindoo parce que am na xale yoo xam ne ñu ngi nii au niveau de Pikine dañu war a bëri ak Franc parce que bëri na am na ñu ci bëri benn xale bu fi bëreel muy soq mais tey jii du Sané mi daa war a bëri ak Franc Pokola Baldé mi daa war a bëri ak Franc bëri nañu ba pat gis na ca am daanaka ay points la ko gagné jàppante nañu fi ci stade bi fii xeex bu tar
mais père nag Pokola yeggagul. ah non yeggagul ci Franc Doudou Sané yeggagul ci lamb Franc. dañuy demante de te kaay ma xamal la yaara te nga may loxo mu ñëw ci sa kaw bu sa bu koy day nan ne ni kat ba ci sa kaw day xaar ci sa kaw de ne ko wóor ne buy dajeeg Pokola moom ne ko wóor ne day méngoo du méngooyle ba mu méngalee ñi mu doon dajaleel ñëpp ci ay xale. attention xanaa loolu ci kanam lay doon xam nga bii problème Bombardier dama koy gërëm bu baax di ko sant. Bombardier parce que mu ngi maa ngi xale yi seen loxo. ñuy bëree moom. di ñii mu leen di daan ñii di ko daan. te mag la daan Bombardier nag fi mu nekk nii naaw bul sax sonn boo gisee mbër mu jóg fi mu nekk bëgg bëreeg Bombardier tàllal loxo nga bëri mu xool bee rafet te mu bëgg bëreeg ñëpp bu ko neexoon du bëreeg Franc mais tey jii ku daan Balla Gaye ñaari yoon su la neex nga ne bu nga bëreeg Franc tey jii mu nga ne te bëgg naa bëreeg mel ni Sa Thiès bëreeg Reug barki Demba Ndiaye Reug daan ko dàqante nga ñu dàqante ci kaw nag di jaare ca Bombardier di jaar la parce que Reug daa bëreeg Bombardier daan ko samaay bii la ci ginnaaw xaj na bëggoon naa bëreeg Reug wala bëreeg mais Serigne Ndiaye nga ne bëreeg Serigne Ndiaye ne bëreeg Doudou Sané ñi mu amal affaire bari na moom Franc dafa am ku mu bëgg. waaw mooy moom Eumeu Sène la bëgg. waaw ñoom it yéen ko bëgg moom fu muy dem. ñoom ñëpp dañu koo bëgg nag ñooñu dañu koo bëgg de. mais Eumeu Sène la moo tax mu ne du bëre Franc. non maanaam xam nga am na noo xam ne tey jii nii. loolu ñëw ci man doo ma gis yow. mais da nga wax ak man waxin ku yaru waxin ku teey ma xam la bu baax ngay ñëw ci man lu ci ëpp yëpp mosuma woon reewan ne mosuma woon dara. léegi boo ma bëggee jël te fayoo ma dara bu ma neexee ma bañ mais yow reer bi nga ma mar ak teggi yi ma moo tax ma nangul la toog liggéey ba sonn ñëw toog fii di waxtaan ak yow. ci rien kon nag ci jàpp naa ne ci kàttanu yàlla loolu itam noonu la war a demee. kon Franc ku bëgg a tàllal loxo. kenn koo xam ne kii jàpp nga ne. boo bëreeg moom du mënee sax mënee mën na ca bañ a am mais boo bëreeg moom am xaalis boo bëreeg moom ci kàttanu yàlla ñëpp xam ne champion ngay bëre ndax mën na la daan ku daan Sa Thiès xam nga ne mën ngaa daan ku dul Franc. ku daan Bombardier aller-retour mën ngaa daan Franc. ku daan Balla Gaye aller-retour mën ngaa daan Franc. pour mu leer mais ñi bëgg am ñi bëgg Franc tey ak Franc ñi mu bëgg mën naa bañ a nekk benn tey jii nii fu mu nekk nii boo sëkkataloon ku mel ni Sa Thiès nu mu tudd Boy Niang mën naa bañ a bëgg Franc. Ama Baldé mën naa bañ a bëgg Franc. parce que Sa Thiès mi Eumeu Sène daan tey jii nii tey bëggu sax Franc kon nag mën naa bañ a yegg ci Eumeu Sène tey yem nag ci diggante ñoom Doudou Sané ñoom Pokola ak ñooñu ba mooy mën na yegg ci ñoom Ama Baldé ak Boy Niang mais bëgg a jóg rek ñëw loolu moom mayeti ko Eumeu Sène dootuñu nangu kenn jóge fee rek ñëw xuus si ay 18 am rek bàyyi fi mooy teggi jaar ci ginnaaw ñëw ci moom non loolu waa Pikine noonu nangootuñu ko. waaw kon képp kuy may sens sa rakk ci làmb sa rakk bi dafa war a am communication bu muy communiquer ak yow moo tax pour ngeen mën ko jël daal yéen loolu ngeen gis. waaw non du loolu xam nga bu fekkoon ne Eumeu Sène dafa gis ne Franc xale la boo xam ne bii bëri na ak ay magam bëri naa war na bëri ak ay moromam bëri ay rakam jàpp na ne ak Eumeu Sène fu mu toll ndax Eumeu Sène mi bëri ak Sa Thiès su ko neexoon bañ a bëri ak Sa Thiès ndax bëri jéeg Sa Thiès risque la ndax daan mag ñaari yoon. di bëri jéeg rakam ci koo xam ne kii moo la gën a féete ndaw ëppoo ko doole loolu ku wóorul sa bopp doo ko def. kon bu fekkee ne Franc daa bëgg a bëri ay magam normalement daa war a yot dafa war a ñaar ne kuy sàcc du saqat ku sàcc du saqat da ngay yot ndànk ba yegg si rek. loolu la ñu xam ne Yékini toog na fi jàgg bëriwul ak i magam mais terewul ba mu war a bëri ay magam daa bëri ay magam dëkkante nañu fi kenn ku ne dëkkante beeg Tyson mi dëkkante beeg Alioune Seye xeex ba xeex bu ne combal ñu wëlbatikuwaat ba jàppante bu njëkk tax noonu lañ daan def da ngay dëkkante ak morom mu ngeen xeex ba xëy na làmb nangootul loolu làmb ji ñor fa saase tey jii de yaa ngi dem làmb de waaye ragal naa ne diw la dëkk ñu préparé ko. léegi ñaar ba ñett ñoo lay ëmb ca ginnaaw bu dee bëgg ñu dox diggante ak moom soo bëgg exercer dañuy daje yow ñun noonu lañ doon dugal làmb ji suñu mbëre bëgg xam nañ ne yow di nga ko dëkk ñu am ñaari élément ba 4 élément yoo xam ne yi tey da ngay bàkku ci làmb ji pour ñu feeñal wax ji rek dañ koy génn yow nga daw doxalee ko ñu wax si diggante ak ñoom ñu ne combat bi mooy nga ne leen kii daa soxla ñu insisté bëgg a dal ci moom ñu poussé ne yaa ngi moom nga xataraay daje ak ñoom ñu xeex ak yow làmb ja ñor benn nga bëre kenn ci ñoom. wala nga bëre ki nga xam ne kii mooy ndey bi liggéey. macha allah lu am solo Eumeu Sène écarté na Franc nee na du bëre ak moom xam naa fii ak jëmmi jamono mais actuellement wax na du bëre ak moom mais Eumeu Sène ñan ñooy adversaire am ñan la war a bëree nii. ah ama nag moom laaj lañu ko mën a bëggaat naa bëree Couronne bëgg naa bëri empereur
ci Père Bakhoum. ñaar yëpp da ko bëgg a récupérer. du wekk day daaj kan moo fi benn. empereur day ñëw. empereur empereur kay ne moo dàq lépp. loolu roi des arènes nag. non roi des arènes neexul parce que. yow bu jëlee ko ci yow neexul. amul cachet. waaw amul oto. waaw amul neexle. waaw sponsor yi la dar yëpp lu ci ànd yow yëpp moo ci bi yëpp dañu jóge fee ñëw ci yow waaye ñëwuñu pour en tant que roi des arènes gagné roi bi ndax loolu tax nga gagné ko. siis la buñ teg ak mbaxana mu tegale ko nee wéerale ko nee ci boori miir ba. te yow loolu nga soxla woon sa diggante. waaw mais loolu la nga gàtt sa bakkan. loolu sax loolu dañoo dem ba ci biir sax ma bëggoon koo gedd moom. yow barke Cheikhul Khadim dem na ba bëgg koo gedd parce que combat bu def 5 ans loolu c'est trop amul fenn. 5 ans nga koy daw rek pour benn kii te du dara loolu xaw ma loolu. kon yow bëggatoo demoon naa ba bëgg billahi wallahi taala. mais couronne bi kon bëggatoo. boo xoolee samay vie di nga gis bu ma leen man bu doon mën ak ama rek combat dañ koy gedd bàyyi ko mais alal xaalis jàmbur nga jël mënatoo ko waaye bu fekkoon ne lu ñuy mën a gedd la bàyyi ko dama koy gedd. est-ce que da ngeen a amatul yaakaar ci xale bu ko mën a jël ci Modou Lo. non loolu ñi ngeen yaakaar ñun dañuy ñaan yàlla Siteu duma ko daan ko. Siteu barke Cheikhul Khadim moom laa am ne Siteu laa ñaan yàlla mu duma ko daan ko waaye dama la bëgg a xamal ne ci Père Ba roi des arènes nag keneen ci yem yëpp bu la neexee nag nga tànn sa ceeb wala nga dem kayang ba yibbi say bagage ñëw taxaw def lu la neex waaye li nga wër mooy roi des arènes moom boo ko Manga 2 yoree ba léegi maa ngi dégg sax Manga 2 ne moom Tyson nangam ak dem mais tubaab bu joor bi muy daan Manga 2 ci retour bi la ko daane bi Manga defee retour am la ko daane. lu tax tubaab joor nekk roi des arènes. tubaab joor nekk roi des arènes. lu tax. merci beaucoup dinaa la ma indile ko ci Modou Lo. ñëwal. Modou Lo kan la daan nekk roi des arènes. Eumeu Sène. Eumeu Sène kan la daan nekk roi des arènes. Eumeu Sène Bombardier. Bombardier kan la daan nekk roi des arènes. Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 kan la daan nekk roi des arènes. Yaxya Diop Yékini. Yaxya Diop kan la daan nekk roi des arènes. Bombardier. Bombardier kan la daan nekk roi des arènes. Mohamed Ndao Tyson. Mohamed Ndao kan la daan nekk roi des arènes. nu mu tuddati. Manga 2 amul keneen. waaw. Manga 2. dama la koy expliqué ba mu jaar yoon. nga xam ne kenn du juum. kon yow nangu nga ni Modou Lo c'est le roi des arènes. loolu kenn werante wu ko. waa empereur a dàq la. yow empereur a dàq. moom mooy roi des arènes mais empereur a dàq. kenn bañalu ko Modou xarañ. yaay roi. waaye nag empereur gi ñëw fexeel bokk ci empereur. mais dafa am ñu ma dégg ñu ne Modou Lo mooy roi mooy empereur ndax làmb benn raaya moo fi am te Modou Lo moo ko jël. déedéet loolu mënu nekk. déedéet Modou Lo avant muy nekk roi des arènes gañe na fi benn ceinture. mooy bi li Nicolas. Baye Mandione moom Baye Mandione ceinture lañ teg. am déet. waaw tax na ko nekk roi des arènes booba. déedéet est-ce que day fekk roi des arènes. déedéet est-ce que joxoon nañu ko yaay nekk roi des arènes. déedéet noonu la demee. presse de arène amoon na fi Papa Kane. l'enfant série de Dakar amoon na fi. muy maam góor gi Ndiaye. borom drapeau yi bàyyi ñu doon wax ma ki nga xam ne kii mooy Boy Bambara. xamoon nga ko. mu fi def lu rëy rëy Mbaye Gueye nekk fii moom itam daj lu ne. Tigre dañ ñaan yàlla ci kàttanu yàlla lépp yemb di wax rek ne nodd nañu dañ ñaan yàlla rek lépp yemb te xam ne daal waxtaan wi ñuy def yëpp xaju ci liy duuf ci ñu xaj waaye nag dañu seet la ci xaj rek. jërëjëf jërëjëf Père Bakhoum mbokk yi maa leen di jaajëfal baax di jaajëfal Père Bakhoum ndax sama papa la macha allah bu ñuy waxtaan da ngay xam ne waxtaan bi day neex ku disponible la ci ñun ñu koy jaajëfal di ko ñaanal yàlla suñu borom guddal fanam loolu moo ànd ak wér mbokk yi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xew làmb jërë ngeen